asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi leen nuyoo te di leen siyaare ngir xamle kan mooy Mor Sourang maa ngi doon ndaw loo xam ne maa ngi juddoo Touba yaroo fa jàngee fa alxuraan ak xam-xamu diine doon kuy gëstu ci diine ak di ci jàngale waaye rawatina ci biir njàngale Serigne Touba ci biir yoonu murit yàlla dogal ñuy bind it ay téere ba ñu ngi ci sunu ñeenteelu téere muy As-Saalih ginnaaw bi ñu bindee téere Muridullah teg ca Xalim ak Leer teg ca 10 puntos sobre Cheikh Ahmadou Bamba muy téere espagnol sunu ñeenteelu téere ci lañu nekk nii muy As-Saalih. As-Saalih li tax ñu bind ko moo di bëgg a xamle jëmm ju tedd ju sell di Serigne Saliou Mbacké di jëmm joo xam ne bëgg nañu ko lool te jublu nañ ko lool waaye xam ngi des na te nit bala ngaa jariñu ci moom dëgg-dëgg xam ngi def ci am solo moo tax nu tànn bind ab téere ci jëmmam leeral ci jaar-jaaram leeral ci ay askanam leeral ci diggam ak boromam ak diggam ak Serigne Touba leeral ci ay liggéeyam ak ay yëngoom yu mu def leeral ci wàllu tarbiyaam ak ay jàngaleem ngir nit ñi mën koo xam ba kumpa ji ñu amoon ci moom mën a deñ ëllëgit ku ñëw man fee fekk mbind moomu mën a xam kan mooy Serigne Saliou kon ndaw ñi daal jublu gi ñu jublu Serigne Saliou te sopp ko lool dañ leen a bëgg a gàttandu ci xamal leen mooy kan moo sabab ñu bind téere bi. téere bi li tax ñu tuddee ko As-Saalih As-Saalih li muy tekki dafa bari baat bu yaatu la ndaxte alxuraan indi na ko ay yoon tagg ay nit ci ne ci saalih yi lañ bokk ba ci ay yónnante sax mu wax ne ci saalih yi lañ bokk wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-saalihin loolu am na noonu it la amee ci fu alquran di jëlee jëf di ko meral ci as-saalih allazina amanu wa amilu saalihaati liñ koy gis bari na noonu it la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tuddoo Serigne Touba tuddee na ko salli ala saalihi wa huwa al-muslihu as-saadiqu sidqu salaatan tuslihu Serigne Touba it noonu la koy tuddoo moom ci boppam ne leen qaadatil ujur wal masaalihu bi tay wal jisbi wa inni saalihu waaye noonu la sëriñ bi ni mu koy tuddee ci jëmmam noonu lay jëlee ay jëf di ko askanale as-saalih mu doon jëf ju baax wa hab lana zurriyatan tudimu al amala saaliha ya qadimu loolu lépp nag bu jëlaatee Serigne Saliou tuddee ko as-saalih maanaam day yell bu ñuy bind ci moom ab téere kon jaadu na ñu jël tur woowu tuddee ko moo tax yaatal nañu bu baax ak leeral bu baax turu as-saalih fan la jógee ak lan lañ ci mën a déggee kon loolu moo sabab téere bi ñu tuddee ko as-saalih téere bi liñ ci indi ci ay point mën nañ ne bari na ba ca jiitu mooy wax nañ baatu as-saalih fu mu jógee ginnaaw bi wax nañ Serigne Saliou fan la bokk ak mbokkam nu mu demee ci diggante soxna Fat Jaxate ci waa Mbakol ak Cheikh Ahmadou Bamba ci waa Mbakke nu waxit fi mu jaar ci wàllu jàng muy xam-xam ak alquran nu waxit ni mu sooboo woon diggam ak boromam ci jaamu yàlla ak ni mu doon liggéeyee Serigne Touba ci ak taalibe bi nu waxit ci parti bu yaatoo yaatu ni mu daan tarbiya waaye laataa ñuy dikk ci ni mu daan tarbiya leeral nañu bu baax lan mooy tarbiya ci boppam mooy lan fan la jógee lan moo cosaan li naka la ko kilifa yi daan defee naka la ko Serigne Touba daan defee ak Serigne Touba tarbiyaam ak tarbiya ak Serigne Saliou ni mu doone benn méthode yi Serigne Saliou doon jëfandikoo ngir tarbiya ay ndongaam muy alquran jàng xam-xam jàng xasaayit ak liggéey loolu leeral nañ ko ci leeral nañu it daara yi Serigne Saliou yim sanc yëpp ak daara ju ne yan jamono la ko sanc ak ay ndongaam
ak nim leen daan dundalee ak nim daan bàyyee rawatina ci Xelkom daara yëpp tudd nañ ko kañ lañ sanc Xelkom lu tax mu sanc ko nan la def ba gis àll boobu yooyu yëpp dikk na ci téere bi. ginnaaw loolu it ñu jël jëmmi Sëriñ Saalihu ji daal koy natt ci nattukaayu tasawuf maanaam ponki tasawuf yi lañ jël muy juróom-ñett yi Sëriñ Tuubaa indi ci Masaalikul Jinaan ponk bu ci ne ñu natt ci jëmmi Sëriñ Saalihu waxtaan ci Sëriñ Saalihu indi ci nettali yi ñu jox loolu mooy li nga xam ne moo tënk téere bi ci gàttal. tëjee nañ ko nag ay waxtaanam discours yi mu daan def ci koor yi tabaski wala yeneen événement yi yooyu moom lañ tëjee téere bi. waaw yoon wi ñu bindee téere bi muy gëstu yi ñu def ngir bind ko dañoo seeti ay kilifa yu mu nekkaloon yu mu doon dundal jamono yu xam ci moom lu bari ñu laaj leen ñu di ñu leeral di ñu wax lu bari ak di ñu xamal. bokk na ci kilifa yooyu sëriñ As Jaxate moom sëriñ Xamsatu Jaxate sëriñ Habib Diop moom sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëriñ Fallou moom sëriñ Sohaybu sëriñ Abo Gueye moom Baye sëriñ Gueye ñànk sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moom mu bindkat bokk na ci kilifa yooyu sëriñ Sohaybu Siise bokk na ci kilifa yooyu sëriñ Sohaybu Ndooy nga xam ne yàgg na ak moom di nekkoon ndongo tarbiyam ñu ginnaaw kilifa yooyu it ñu boole ci yeneen téere yu bindoon ci moom gëstu ci muy téere bu tudd jantub jamonoom bu sëriñ Xaalil moom sëriñ Moussa Afsa di ab sëtam bindoon ak téere bu tudd Murabbil Ajyaal bu sëriñ Sohaybu Kebe di ab sëtam moom it bindoon yooyu bokk na ci ginnaaw jëmm yi daal ñu toogal téere yooyu lañ def ay delluwaay ba jàpp nañ ne li dëkk ci téere bi di As-Saalih lépp lu wér la lépp lu am ay delluwaay la. As-Saalih jeexit jin jàpp ne mën na ko am ci ku ko yër jeexit la yoo xam ne yu am solo la mooy dana def ci nit ki xam-xam dana def ci nit ki mu mën a roy Sëriñ Saalihu en tant que ku bëgg nit dana xamloo nit ki tasawuf ndax tasawuf yi da ca yaatu dana xamloo nit ki lan mooy tarbiya ak lan mooy yoonu tarbiya dana xamloo nit ki lan mooy ak taalibe ak it am murit yan comportement la war a yore ak ban sëriñ la war a àndal sëriñ boobu ci lan la ko war a yar loolu lépp nit ki liir téere bi ñu As-Saalih dana def ci moom jeexit yooyu dana def ci moom jeexiti dëgg-dëgg ab jullit waaye di dëgg-dëgg ab taalibe di koo xam ne bu dee ko sopp Sëriñ Saalihu la ba ànd ak moom dana mën a sukkandiku ci téere bi ngir mën a roy Sëriñ Saalihu moom nga xam ne moom la sopp kon loolu mooy li nga xam ne jàpp na ne jeexit la yu mën a def ci kii yër téere bi di As-Saalih